waaw Baye As ñoo ko gisandoo tey ndoguli fii ci cité fadia vraiment jaar na yoon kontaan nañ torop ndax jàpp nañ ci bu baax ndaxte plus de 500 personnes nga jël leen jox leen ndogu loolu yombul mais vraiment jàpp nañ ci torop jàpp nañ ci bu baax amaan na ni buñ ci jàppul woon du demee nii mais sant yàlla di gërëm nag sama yaay bu baax Sophie Diallo la Lionne de cité fadia Diallo jéeri lépp yow di gërëm Mounas Gueye sama mag di gërëm Eric di gërëm ñëpp daal waa cité fadia ñëpp ndax jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax di ñaan déwén ñuy def lu gën a lu raw lii incha allah te day am incha allah yàlla baax na. waaw Baye As comme ni ko Kya waxee rek ndax boo seetaanee première journée bi seetaan tey xam nga ne am na lu yokk vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax am na ñoo xam ne nag mënuñu leen a ñàkk bañ a gërëm ku mel ni madame Guèye Néné si mënuñu ko ñàkk bañ a gërëm ku mel ni soxna Mané Guèye gërëm nañ la bu baax a baax soxna Xadija mu sëñ Fallou jàpp nga ci bu baax a baax kontaan nañ ci yow waa As comme ni ma la ko waxee rek boo seetaanee ba seetaan instant bi xam ne ñu ngi avancé bu baax a baax te loolu lañ doon ñaan yàlla ñuy ñaan bu déwén nammee ñaaw yàlla na mel ne ren vraiment affaire yi moom ñun sant nañ bu baax a baax daal di leen jox dig daje nag incha allah samedi fii ci croisement Béthio ko ñu kër grand père incha allah xaar leen ñu samedi bu soobee yàlla incha allah